والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبع سيرتهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu leen di nuyu bu baax te di leen baalu àq te di leen baal àq di leen ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boo ñu jéggal nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñu rëcc ci weer bi. kon bu ko defee incha allahu comme niñ ko baaxoo defee ci jotaay yi itam tàmbale ko woon nag ci jotaay bi lay passé te itam xëy na amoon ci benn jafe-jafe mu daggoon ñu ngi koy jéggalu bu baax mbokk yi. kon xam naa fa la ñuy tàmbalee rek incha allahu kon ñiy topp seen YouTube 4TV Diine 4TV bi kon incha allahu ñu fas yéene ànd ak yéen ci tomb bi ñu nekkoon te mooy jëm ci xam-xam ñu leeralal nag daanaka ay orientation la ñuy joxe waaye leeruñu dëgg-dëgg sax mooy nangam waaye orientation yi nga xam ne ab jullit bi moo ko war ci li mu sàgg ko ci ay xam-xamam mooy dem jëm ci lu muy xamee fardu ayneem ak mën a xam fardu kifaaya yoo xam ne xëy na bu ko mbooloo mi defee mu wàcc ko waaye nag xam lu gi moom moo gën waaye moom lu mënta ñàkk rek mu xam lu fardu ayni yi nga xam ne moom faw kenn du ko ci taxawal. kon foofu lañ tënke woon jotaay bi incha allahu te ñu tuddoon ci diggante nit ki li mu war a làmboo li mu war a jël ab yóbbal ci tawhiidam jël ko yóbbut ci li ñuy woowee fiqh li ci des mooy ñetteelu tomb bi te mooy ñetteelu kone islam te mooy li ñuy woowee al ihsaan muy rafetal wala ñu koy wax tasawufu te loolu mooy tax jaam bi suñ borom mën a nangu jëf ji ndax mooy tax mu sell ndax suñ borom dafa ko ne wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisin kon muxlisin googu sellal gi suñ borom bëgg ci jaam bi moom lañu waxtaane tey incha allah muy ñetteelu tomb ci islam. mbokk yi xam ni ngay sellale da cee bokk ndax wax nañ ne sellal dëgg mooy an ta'buda allaha ka annaka tara fa in lam takun taraaka fa in lam takun taraaka fa innahu yaraak fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak fekkee ne gisoo suñ borom moom na jàpp ne suñ borom moom mu ngi lay gis ndax inna allaha samiun alim inna allaha basirun bima ta'malun kon nag suñ borom mu ngi jàkkaaroo ci lu ñuy jëf. kon nag fi nga war a tekk doomu aadama bi dafa war a xam ne suñu borom mu ngi jaakaar ak moom kon nag buy def mu def ko rek te yàlla tax lépp lu muy def moo xam lu bari la moo xam lu néew la moo xam bu mu mën di doon ci jaamu yàlla gi na ko def te suñu borom rek tax ndax bu ko defut suñu borom tax rek daanaka suñu borom du ci am solo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ci hadisul qudsi bi li muy wax ci diggante moom borom ne suñu borom mooy ki nga xam ne moo gën a doylu ci ku ko bokkaaleel képp koo xam ne bokkaaleel na ko dana la bàyyee la nga ko bokkaale ak sa bokkaale kon loolu suñu borom lépp luñ ko defal te lépp lu ñu def ci lu baax te jëmmam ji taxaw suñu borom amu ci soxla kon nag lépp lu ñuy def mooy sellal mooy lépp loo xam ne danga koy def maanaam nga def ko suñu borom rek tax kon loolu mooy am solo ndax xam-xam bi itam bi ñuy sàkku bi ñu ko waxee li muy am solo li ëpp solo mooy mu fàggool borom nit ki mu ragal borom subhanahu wa taala delluwaat ci su borom subhanahu wa taala al ilmu maktasaba xashyata al imlaaqi fa man gala minha fa jaahilun mulim kon al ilmu maktasaba xashyata al alim fa man jala minha fa man xala minha fa jaahilun mulim loolu suñu tubaab wax képp koo xam ne xam-xam mooy li nga xam ne day fàggal boromam ak ragal yàlla képp koo xam ne maanaam amewul noonu defewul noonu nag maanaam xam-xam ba ngay fàggu maanaam dalay yeddaa nga ci jële waaye doo ci jële lu baax kon nag sellal dëgg mbokk yi mooy def rek te yàlla rek tax lépp looy def ko wax naa ko mooy lépp looy def nga gis ci suñu borom ndax suñu borom da nga sëñ Tuubaa wax huwa alladi lam ara gayruhu wala araahu fi shay'in hadaahu wala mooy koo xam ne lépp lu mu doon def gisu ki kenn ko borom subhanahu wa taala lépp lu mu mën def suñu borom subhanahu wa taala rek la ciy gis kon loolu jaam bi foofu la war a toll ci diggante ak moom boromam mooy lépp lu muy def rek na ci gis borom subhanahu wa taala ndax borom subhanahu wa taala moom moo ko ciy fay keneen mënu ko cee fay kon nag lépp lu mu def te keneen tax pertaanga la koy jural waaye du ko jural bu ëllëgee ak payoor kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax xam ne mooy ñetteelu tomb ci islam ci tënk ci li nga xam ne mënees na ko cee jàpp muy orientation kon da ngay dem yow muy sàkku xam-xam nga dem ut ni ñuy sellale suñu borom fan la ñuy jaar ak naka lañuy def mooy ni nga def ba wommat sa xol ba mu nangu sa borom subhanahu wa taala ba looy def rek nga génn ci àdduna ak li ci biir nga def ko ci jëmam bi tax nañ koy defee nag fa ñuy jaar nañ koy jàngale kon jaam bi war naa jug taxaw ci loolu ba man ci am yóbbul bu doy looloo tax ñuy wax kon mbokk yi li ñuy déggee watam bu ñu boolee ñett yooyu ki koy sàkku itam am na lu tax mu war koo sàkku muy xam-xam boobu xam-xam nag ñeent yi moo tax doomu aadama war koo sàkk bu ñu njëkk mooy al xuruju min ad dalal mooy fexe ba génn ci ak réer
kon kii sàkku xam-xam li mu jubloo sàkku ci xam-xam boobu mooy fexe ba génn ci ak réer fexe ba lépp loo xam ne suñu borom santaane na ko mu taxaw nag ba xam lan la te taxaw ci lépp lu mu tere mu xam lan la itam te bàyyi ko kon loolu mooy xam-xam bu ñooy objectif bu njëkk ñaareel bi mooy mbokk yi mooy al amalu bil maalum maam fexe ba li nga xam nga di ko jëfe ndax moo am solo wa man xawaa ilman wa laysa yaamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu kon xam-xam lu mu bëri bëri te jëfu ko day man ni mbaamu saf téere mbokk yi ñetteel bi mooy al ixyaau lil ulum al ixyaau lil ulum fexe ba xam-xam bi nga xam itam ba jëfe ko ndax fexe ba dundal xam-xam nag bokk na ci di tasaare njàngaleem diine bokk na ci di jàngale bokk na ci itam di taxawu nit ki mu jàng bu baax a baax fexe ba ay nit xam loolu yëpp ci ixyaul ulum la bokk mooy dundal xam-xam ñeenteel bi mbokk yi mooy nafu xalqi zil jalal fexe ba xam-xam bi ngay sàkku nga gindi ci ñi nga xam ne mooy mbindeefi suñu borom nga dimbali leen ci ku ci soxla mooy ku la si laaj loo xam nga xamal ko te yem ci képp koo xam ne itam laaj na loo xamul boo ko mënee sax xam jéem a xam lu ci nga xamul ko ba mën koo xam wala boog nga yebal ko fi ñu koy xamee mu xam ko loolu itam lu am solo la bokk na ci lii jëriñ mbindeef yi kon nag ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ko ne addiinu nasiha an nasiha diine laa birante la kon nag nafu xalqa zil jalali googu bokk na ci li nga xam ne moo tax mbokk yi nit war a jug xam-xam kon xam-xam a ngi noonu ñeent yi rek na tax nit di ko sàkku waaye xam-xam boo xam ne nit ki da ko sàkku ci yéene ju sellul man ni daa bëgg am xam-xam ngir mën a jàkkaaroog borom xam-xam ci yorente wala ba am xam-xam ngir bëgg a not ci mbindeef yi wala am xam-xam ngir bëgg koo fiire àdduna di ci ut alal ak yu mel noonu kooku objectif boobu maanaam yéene jooju sellul mbokk yi la sell mooy nga def ko te yàlla tax muy ñeent yi ñu tax kay ñeent yi boo ci def rek lale mën na la cee fekk te di nga si am maanaam di nga ci am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala kon xam-xam mbokk yi mu ngi noonu di lu am solo loo xam ne ñun ñëpp war nañ cee dox jëm ci ndax yonent yàlla Suleymaan dañ wax ne koy yonent yàlla Suleymaan dañ koo tànnloo woon alal ak xam-xam ak nguur yonent yàlla Suleymaan suñ borom tànnloo ko ñett yooyu mu tànn xam-xam mujj xam-xam boobu dem na ba xam ngeen ne Souleymane gis nga li mu nekkoon ci li mu yoroon ci nguur waaye alal itam noonu kon ndekete xam-xam boo ko xasee am lépp dara jomb la kon nañ ko dem uti bu baax garder ko nga xam ne mooy li nga xam ne moo njëkk ci doomu aadama bi kon nag loolu moom la indi woon tey ngir ñu waxtaane ko bu baax a baax xamalante ko ñu nag mbokk jullit yi ñoo xam ne lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu lay tëjee dafa waxoon ne man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salaka allahu tariqan ila aljanna képp koo xam ne soobu na ci yoon jëm ci xam-xam suñu borom dina ko yombalal yoonu àjjana kon nag loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom defal loolu ci lii ñuy def bu ko defee ñu ànd ak mbokki taalibe bismillah kon foofu lañ leen di tàggoo di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah